Maître El Hadji Diouf de ci logique am la nekk mooy moom bokk na ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla bu réew mi doxee rek ci normal réew mi dox ci ay charte réew mi nekk état de droit Maître El Hadji Diouf du tekki dara ci réew mi mook mbaam wala fas bañ yeew ca gétt ba ñoom ñaar ñoo yem parce que amul lu muy tekki ci biir askan bi lu dul wax ju ñaaw kasse saaga comme gone yu ndaw yi nga xam ne majeur guñ xamaguñ liñ war a def ba gone yooyu sax ñoo ko tane parce que gone yooyu am na ci yoo xam ne ñoom seexlu nañ ko mais li gën a gàtt moom mbaam bañ yeew fee wala fas bañ yeew fee nuñ leen di jàppee suñ nekkoon ci réewum droit la wax de maître du leen gën a tekki dara. soo dégloo maître avant muy ànd ak Macky Sall la ak bi mu ànd ak Macky Sall danga naan du benn personne bi parce que ñëpp laa waxoon rek nit ki moom boo bëggee ko natt xam ko dangay xool ba xam waxi démbam ak jëfitayam ba xam ñoo bokk suñ bokkee rek nit a ngi noonu. nee na Macky Sall dafa toléré parce que ay menaces de mort yi fi am menaces de mort yi fi am nañ xool ñaata ñoo ko def ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall te dara fekku leen ci. gatsa mooy boo ma dóoree ma fay loolu moom aayul alxuraan sax am na fa am na nafsa bil nafsi wala ayna bil ayni wala anfa bil anfi gatsa moom mooy boo ma tooñee ma fayu waaw te loolu nag mustaaraam adduna nekkuñu fi pour kii di sëgg kii di dóor. am nga intérêt nag ci défendre Macky Sall parce que Ousmane Sonko arrangé wu la d'accord Ousmane Sonko arrangé wul naafeq Ousmane Sonko arrangé wul mag mu ñàkk fayda Ousmane Sonko arrangé wul mag moo xam ne ci tappale ngay dox Ousmane Sonko arrangé wul koo xam ne apporté wu dara pour sa société moo tax c'est normal nga défendre Macky Sall ba ci sa dernière énergie loo am lépp def ci mais incha allahu taala du tee fi nga xam ne fa lañ bëgg réew mi àgg fa suñ ci doxee gëm-gëm ak lu mën a taxaw ci kanam loola dañ koy fel rek yàlla fiñ bëgg a àggale réew mi ñoo àggale ko fi incha allah.